mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam ñu ngi rafetlu lu baax seen ànd ak Ferlo FM 94.0 Daara ak www.jolofactu.com waaye tamit di nuyu mboolem ñi ñuy déglu ci Africa 7 90.7 ci Ndakaaru ak li ko wër 106.0 ca Touba ba ci www.africa7.tv ni ñu ko baaxoo mbokk yi di ko ànd ak yéen seen émission pencum Jolof gannaaw gaaw bu jot ci Ferlo FM ak altine bu jot ci Africa 7 ni ñu leen ko yëgle woon ci fan yi ñu rek daal di génn tey ñu ngi wéyandi am ci mbégte bu baax nag dalalaat ci keneen koo xam ne kii moom itam du gan ci émission bi waaye xew-xew ak jamono moo waral ñu daal di sàkkuwaat ak jaaraatam ci penc mi di pencum Jolof inspecteur Idriss Samb la inspecteur des impôts et des domaines nekk tamit njiital mouvement Jolof en marche inspecteur ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di nuyu Dame di leen gërëm ci invitation bi ngeen ñu defal di nuyu suma mbokku Jolof yëpp. di nuyu toute la diaspora yi ñuy déglu di nuyu tamit waa Ferlo FM avec ses auditeurs di nuyu waa Jolof Actu à travers leur page Jolof Actu ak Africa 7. alors jërëjëf inspecteur ñu ngi lay gërëm ci wuy siwaat bi nga xam ne bi wuy siwaat nga ko suñu émission pencum Jolof alors Jolof en marche wala Daara en marche. bon Jolof en marche parce que suñu mouvement bi Jolof en marche lañ ko tuddee. te suñu yéene tamit mooy Jolof dem ca kanam kon je pense que Jolof en marche la tudd waaw. alors Jolof en marche tey bi ngeen koy taxawal en tant que inspecteur des impôts et des domaines ni ñu ko waxee yàgg nga sàkku pour dugg ci wàllu politique amagoo ci woon ndigal ñu wéy di jaale wat sa waajuru góor yi nga xam ne wi xëy na moom nga doon déglu tey ji yàlla yóbbu na ko ñi ko fi nekkal tamit nga jàpp ne say waajur lañ rek ñoo la ci dugalaat bi nga duggee diggante beeg léegi ban bilan nga def ci réccu tuuti ci wàllu politique li nga ci duggee woon wala da nga ne naa dem ba mu jeex rek. waaw question bu difficile la nag ndax comme ni nga waxee suñu góor ga yàlla na ko yàlla yaram Alaaji Omar Samb imaamu Daara Mbayeen ay jamono mas naa ko cee waxtaan ak moom mu ne ma joxuma la ci ndigal yàlla dogal ba mu génnee àdduna ay circonstances taxaw ay nit ñëw seet si ma wax ak man ma tontu leen la même chose ñu dem wër ma ndomba dem ci sama mag bi nga xamante mooy suma taaw suma xalifa di Ndiaga Samb nekk Espagne wax ak moom wax ak suma papa ji nga xam ne moo fi nekk tey di xalif ci kër gi Alaaji Ousmane Samb wax ak sama mag Momar Samb bi ne États-Unis Mbaye Samb bi ne Espagne ak toute la famille imam Pape Samb ak ñoom ñëpp bi ñu ko waxee tamit bon ñoom bañuñu ko waaw xanaa ñi ñaanal ma rek ne ma yàlla boo ci gis lay tiital. pour revenir ci sa question bi bon c'est très difficile pour ma wax ndax am naa ci réccu wala yooyu mais sama papa daal après laa tëdd ba xam ne daal jox gu ma la ci ndigal mooy diggante yërmaane doom ak baay ndax xam na ne politique métti na politique ingrat na maanaam doo ci am li nga bëgg peut-être métti na te xam na ne daal doomam peut-être coono boobu yéenewu ko woon man ci sama gis-gis parce que waxuma. xam naa nga doon jortu ci góor gi ne loolu la bëggoon a wax ndax gis nga ko ci diggante bi xëy na guddagul mais ndax gis nga ko ci. gis naa ci lu ëpp loolu sax kay ndax politique ku ne xam na ne ay moyens xaalis moo koy def te xam na ne yoruma ko xam na ne politique temps moo koy def awma temps boobu d'abord politique bëri na ay galgal bëri na ay jëf yoo xamante ni daanaka boo ci gurgulu tuuti rek di nga soppeeku ndax di nga wax loo dul def di nga dig loo dul def di nga am ay sens interdit te man ma nekk doomu Jolof awma ko woon awma sens interdit xam naa mu doon ma bañal loolu ak yeneen pratique malsaine yi nga xam ne mi ngi ci biir champ politique bi galgalante yi wax muy dañ mu xam ne rek doomam warul bokk ci ñooñu xam naa dama jàpp na looloo taxoon quoi. mais exactement boo ko xamaloon wala ñi nga xam ne ñi ñoom nga tàggu tey ban jox la ndigal na la def ko wax nga leen dëgg-dëgg lan moo la xiirtal ba ne li ngay def xëy na boo duggee ci politique moo lay gën a yokk pour nga mën ko def. waaw du sax ay regret nag bëgg ma ñu déggee ko ni dama regretter li ma dugg ci champ politique bi mais juste constat bu ma def la rek xam ne xamoon naa tamit ne du yomb. mais justement lan nga tegoon gët ba nga xam ne bii da nga ne kat lii daal wax dëgg yàlla xëy na bëggoon naa koo def politique xañ ma ko mun ma koo def wala xëy na bu ma demee fay ñi ñee dogalee danaa gën a mën a indi soppar ñi ci li nga xam ne lii moom laa bëgg a def ci Jolof rawatina ci Daara. waaw loolu moom du ma ne amul am na sax d'ailleurs parce que politique tamit ay ascension sociale yu mu la mën a jox la ba yenn contraintes yi nga mën ko contourner parce que tamit àdduna la ñu nekk te nit ku nekk aussi ku naan ko la sa wujju di sëlam doo set tey jii bu ma nekkee di def ay action sociale ay action de développement à Daara te awuma benn ndomba tànk ci dëkk bi wala ci réew mi tamit ëllëg nit dana nekk Daara nekk fa maire wala mu nekk dara loo xamante ni ëllëg pour ma def dinaa ko tàggu daf koy neex ma def neexu ko du ma def
loolu bokk na ci li nga xamante ni ñu ne koo xamante ni xam nga fa ñuy séddalee demal nga bokk ca. mais mos a gaucher woon a am benn cas non. kay am naa ci ay certains cas yoo xam ne bon c'est subsidiaire c'est pas très grave mais quand même ci ay lecture la yooyu def rek. intérêt personnel la woon wala intérêt commun la woon boo xam ne bi yaa ngi doon bëgg a lijjanti xëy na politique tax nga ñàkk ko. non politique xañuma dara ndax politique mayuma dara c'est pas des intérêts personnels man lépp lu may yëngatu rek ci Jolof intérêt collectif la. lu mel ni lan la woon exactement. waaw benn bi ma ci mën a tudd rek te bokk na ci li nga xamante ni nekk frustré na ñi ma àndal frustré ma xam ne man doomu daara. ba fi ñu toll nii. déedéet loolu jour la woon muy suñu consultation gratuite bi ñu defoon suma jumur le 28 janvier 2017 bi ñu def école Daara Mbayeen boobu je me rappelle ce jour-là on avait quelques malentendus avec le médecin chef de district docteur Mbaye maa ngi koy nuyu au passage parce que bi ñu ko bindee lettre wax ko yëgal ko def na ma du am loolu du am parce que da ngay politique. waaw du da ngay politique ma xam ne man mi dëkk. wax dëgg sa ko. non waxul dëgg sama ko parce que loolu bu dee mooy politique boobu maa ngi ko doon ñaan yàlla sax mu sumee ko ñëw ànd ak ñun parce que politique gu ñëw fajal la saw askan jàppale la moom ay manquement yi am ci système sanitaire bi ay doomu daara doomu Jolof gis ko indil ko ay nawataangoom docteur ñu jàppale ko ci loolu daf ci waroon applaudir des deux mains mais dafa ñëw ne lu ngeen di def du am da ngay politique da ngay nangam ma xam waat boobu la am fan la tegoon wax ji ak lu tax sax nga yaakaar na bi mu ko waxee war na mën na indi benn jafe-jafe sa consultation boobu. xam nga ñun ay hauts fonctionnaires lan tamit ci dans un état organisé la ñu nekk ci la carte sanitaire boo ko xoolee bu département de Linguère commune de Dar tamit district bi moom moo ko jiite kon centre de santé yeeg clinique ya fa nekk yëpp mooy seen kilifa yoon la booy dugg ci domaine santé boo xam ne moom moo fa nekk ay la yéwén nga jaar ci buntu ba ñu tàggu ko bind ko en bonne et due forme envoyé ko mail woo ko téléphone ce qu'il m'a dit waxuma benn motif valable lu du fi am parce que da ngay politique ma ne waa ndek wàcc yëpp mu insisté mu itam. waaw insisté wu ma sax nag dama ko woo ñaan ko ne ko dimbale ñi rek wax dëgg yàlla am à genoux sax laa ko wax ne ko boo ko bëggee defal naa la ko ndax lii ñuy def yow lañ koy defal mu dëgër man tam ma am fu ma jaar xam naa ne gënuma xam réew mi tamit à l'époque c'était Eva Marie Coll Seck son directeur de cabinet on avait saisi le préfet Bamba Koné pour won ko ne ko moom mu bëgg ko ak mu bañ ko dañuy def suñu consultation ay nit appelé ko à la raison on a parlé avec notre grand frère docteur Diop maa ngi koy nuyu au passage wax ak suñu docteur Baba Diop wax ak suñu kilifa Massamba Thiane ay xaritam lañ ay magam lañ ay naataangoom lañ ils l'ont appelé à la raison mu lâché du lest mais mu bëggoon ko ak mu bañ ko dañ doon def suñu consultation. dëgg mën nañoo wax ne xëy na li gën a poussé wala li gën a métti pour nga dugg vraiment ci politique mooy jéego boobu docteur Mbaye jëloon. waaw boobu benn la ci ma xam ne jaamur ci waxin ndax dëkkul daara bu ñëwee doomu daara di defal waa daara di defal waa Jolof ab jaamur ñëw na doo ko def ci dëkk bi ëllëg est-ce que kon su ma toogee rek di seetaan beneen jaamur du ñëw ne ci dëkk bi am fi ay pouvoir ba su ma waree dugg sama kër ga ma am ca daara ma war koo tàggu. dëkkul daara pourquoi nga wax loolu dëkk mooy lan. dëkkul daara gi su ma ko waxee docteur Mbaye il se réclame de Linguère dëgg la il est de Linguère fa la juddoo fa la màggee daara liggéey moo ko fa indi ma xam ne kon dafa war a gis doomu daara yi koy jàppale ci liggéey bi mu jàppale leen ci ànd ak ñoom foofu laay waxee moi je suis pas sectionniste wala koo xam dama naan non kii dëkkul daara non waxin la mais bu dee dëkk daara man maa dëkk daara docteur Mbaye dëkk Linguère ma indi teraanga ci daara mu ne doo ko fi dugal. kon yaa ko gën a yey daara nga bëgg a wax. déedéet gënuma ko yey daara ndax mën na am moo ma ëppal njëriñ daara moo ëpp njëriñ daara ndax mooy faj waa daara kon man du ma ne maa ko ëpp njëriñ daara waaye en tout cas maa ko gën a dëkk daara. mais action boobu moom ñaawlu nga ko. torop sax wax dëgg yàlla ñaawlu naa ko lool te c'est pas la première fois parce que bi ñuy jongal 300 xale yi tamit bon c'est vrai que ñëw na fa mais passage rek la fa def ma jàppoon ne yow ay xale suñ ko ñëwee di ko jongal en tant que médecin chef. yëgoon na tamit. yëg na ko bu baax def fa benn bref passage wax fa wax bu gàtt delluwaat fa la yem ma jàpp ne moom lépp lu ñu def moom la ñu combler yenn gap yi nga xam ne am na ci secteur sanitaire bi dans le département dans le Jolof et à Daara kon moom kenn waru ko ci jiitu mais nous sommes à notre 3e édition ci caravane médicale amul bu ñu def te tàgguwuñ ko binduñu ko invité ko du ñëw du yónnee. très bien bu mujj bi daal la ñuy gërëm bu baax suñu jigéen madame Gomis ophtalmologue wax dëgg yàlla bi ñu mujj def nii ci école 4 bi elle s'est déplacée personnellement ñëw jël fa ay engagement jàppale ñi ci ba nee na ma cas bu ñu war a opérer dina ko def gratuitement loolu tamit madame Gomis moo ko def. très bien inspecteur Idrissa Samb inspecteur des impôts des domaines loolu dana tax ñu gën a dugg ci li nga xam ne mooy jig yi nga xam ne yéen a ngi koy def ba ngeen taxawalee mouvement Jolof en marche boobaak léegi damay wax ne maa ngi lay tooñ na la ndax du daara en marche parce que ñu bëri daanaka mbiri daara daal lay gën a xaw a yem donte ne léegi nga yaatal waaye bëriwul. kay bari na de ndax ñun action d'envergure yi ñu ëpp ñu def ci mbiru paj mi la santé bu ñuy def caravane médicale maa ngi ne la ñu ngi ci suñu 3e édition waxuñu waa daaray faju mën naa wax ne sax waa daara néew ci ñiy faju nit jóge na gasaan nit jóge na aafe nit jóge na lumbal dooki nit jóge na carñi nit jóge na fépp ñëw bénéficier wu si
pour man 19 communes yëpp la ñu invité woon te ñoom ñëpp ku ci nekk ñëw nga ñu defal la un traitement de faveur ce qu'on appelle une discrimination positive maanaam liste bi pour village waay la ña ca yàlla wërsëgalee ñu jariñoo ci kon Jolof en marche la parce que jariñ Jolof la beneen bi ñuy jongal xale yi 300 xale yooyu am na boo yoo xam ne ci àll bi la ñuy jógee ñëw nañ jariñu ci on a équipé les 3 lycées bu ñu ko defee Daara moo am lycée c'est vrai que mënoon nañ ko def Sagata wala leneen mais daanu dajul suuf am nay doomu Sagata doomu Lumbal doomu et cetera yoo xam ne ñu ngi Daara di jàng di jëriñoo loolu et cetera. justement mais est-ce que wartoon na gën a yaatu dès lors que nga ne tuddee sa mouvement bi Jolof en marche Jolof gi yëpp nga war a laaw peut-être cadre yi ci nekk yëpp xëy na Daara lañ fekk baax wala soriwuñ Daara. kay Daara et environ dans tout le département foo ci dem rek am nañ fa ay représentants boo demee Gassane nga dem Afetey nga dem Gang nga dem Melax foo mënti dem rek. ci li ma jàpp ci suñu répertoire bi ñu am nañu ay 19 communes yëpp am ngeen fa représentant. bon je peux pas dire les 19 communes mais ba Warxoox ba Linguère googu sax am nañ fa ba Barkédji sax am nañ fa ñoo xamante ne ils se réclament du mouvement Jolof en marche c'est vrai que wax nga dëgg waroon ko gën a yaatal mu tudd Jolof dëgg en marche maanaam action yëpp di dem ci goxu Jolof yëpp mais nag li may wax mooy ñun faluñ ñu amuñu ndomba tànk li ñuy def nii ci suñu saxaaru poos ak nit ñi ñuy jàppale la kon on n'est pas obligé tamit que dëkk Lumbel Dooki ñu ne ko danañ la jox li dana la def laa déet ñun dañoo tuddee suñu tur Jolof en marche maanaam am yéene yëfi yaatu ba egg ci Jolof yëpp ñun nekkuñu ndombal tànk ministre yoruñu ndombal tànk député du département moo ñu fal ba war ñu obligé à ce que ñu def chaque action ci département bi wax dëgg yàlla am Jolof en marche lañ ko dippee te ku dëkk Daara ki dëkk feneen ñoo ci am ñëpp bénéficié mais cee mën a gis seen bopp dëgg-dëgg sax inspecteur ngeen am récépissé maa ngi naan la xëy na rek Jolof en marche comme ça mais tur la boo xam ne bu doon ëbbuy daanaka xottoo rek moo fa nekk dara benn ñam nekkul ci biir. waaw loolu c'est du formalisme la rek dëgg la et puis lu am solo la nag maanaam récépissé bi mais ñoo ngi ci incha allah vraiment sori nañ ci lool à l'époque bi fi sama grand Bamba nekkee Bamba connaît le préfet on avait introduit une demande peut-être affaire yi eggul mais comme avec une continuité la ñu nekk te y a le préfet Mbassa Sène qui est là et qui est un promotionnaire je le salue au passage dinañu dugal suñu récépissé pour être reconnu mais yooyu yëpp c'est du formalisme xam nga am na kayit parti politique wala am na kayit mouvement dëgg la am na solo trop dana tax ëllëg fu ñu woote ci négociation yooyu nga mën fa teew mais li ci ëpp solo mooy li ngay def cadre bi nga koy defee nit ñi gis ci seen njariñ pour man lu rek moo am solo mais tu as parfaitement raison incha allah danañ gën a bàyyi xel loolu suma collaborateurs yi nga xamante ñoom la ñuy liggéeyal sur le plan administratif dinañ si nekk incha allah. indil leen benn gàllankoor ñàkk récépissé bi non terewul ngeen def seen activité indil leen benn gàllankoor. déedéet wax dëgg yàlla mosuñ ci am gàllankoor parce que nous sommes des républicains tamit ndax association reconnue de fait dafa am ñoo xamante ni da leen li tur la mais ay regroupement de personnes yoo xam ne c'est pas des malfaiteurs duñ def ay katu ñaawtew ay comme d'ailleurs c'est pas la peine ngay am yenn récépissé yi et cetera Jolof en marche cadre la boo xamante ni ay doomu Jolof ñoo regroupé wu di def lu baax suñ nekkoon ay malfaiteurs di def katu lu bon wala loolu ëllëg bu ñu bëggee jóg kilifa yi ne ci réew mi dana nañu li ngeen di def tegewul ci yoon du am mais yàlla dogal na ba ci lépp lu ñuy mën a def sax au centre culturel ñun dañuy def demande en bonne et due forme demande d'autorisation wala en tout cas d'information à la brigade de gendarmerie et au préfet du département de Linguère fekk waxtaan nañ ci ak maire ñoom ñëpp ba ñu d'accord ci jox ñi demande ba maa ngi rappelé commandant bi fi mujjoon nekk commandant Kandji ak commandant Sarr li ñu ma njëkk wax mooy Idrissa de ñun c'est la première fois ñu gis kuy def manifestation politique wala manifestation sociale def demande ci Daara ñun ñu ngi door a gis loolu vraiment continue dans cette lancée et je vous assure que ñun duñ fa mën a ñëw tant que amul trouble à l'ordre public mën na ko kon doo leen fa ñëw ba tax na mosuñu def manifestation gendarmerie wala yooyu ñëw fa wala mu indi fay élément parce que day am ci jàmm am ci civilisé am ci tekk ba yëf yi jeex ci jàmm. alors justement inspecteur Idrissa Samb inspecteur des impôts et des domaines njiital mouvement Jolof en marche suñu ndaje mu mujj mi ngi nekkoon fukki fan ak juróom-ñett ci weeru juin 2018 suñu émission boobu am na lu ñu waxoon ci mouvement bi fan lañ ko mën a farale ndax mouvement la boo xam ne bon waxoon nga ne mouvement politique la mouvement composite mouvement équilibriste la mouvement hybride la daanaka mu nekk ay baat yoo xam ne yi ñun xamuñu ndax da nga koy farale ci opposition bi ndax da ngeen ànd ak nguur gi wala fu ngeen fare tey lu bëri jaara na ci diggante bi. waaw loolu dinaa ci sawar a tontu parce que nit ñaa ngi def amalgame Idrissa Samb élément wu Pastef la ci Ousmane Sonko la far mais la personne de Idrissa Samb man sama jëmm ji amul solo te du looloo indi laaj bi mouvement bi nga laajte. Jolof en marche avant ñuy dem élection présidentielle position bi ñu amoon mooy ñun képp ku amal njëriñ Jolof képp ku amal njëriñ askan wi boo ñu woowee ci kaa ñu ànd liggéey ñu ànd élection nag am na ci diggante bi ñu ne nag. bi ñu xoolee càmbar xool situation réew mi
xool situation Jolof gis ne oubli am na fàtte nañ ñu nangam nit doo xam ne lii lépp amul ba pare nag ñi jox la base kàddu gi joxe waa daara ñi wax bureau élargi waxtaan ba gis nañu le mouvement Jolof en marche dafa war dem ci élection présidentielle yi ci lu ñu décidé nag ne malgré tout comme def nañ un diagnostic xam ne le président Macky Sall dafa am document bu muy liggéey muy le plan Sénégal émergent ñu gis ne fii ba 2035 ci li ñu gis ndax ñun doonut ñoo xam ne dañuy wax rek ci àll bi dañu dem Promoville dem feneen dem AGETIP fu ne ñu dugg fa mais suñu demee dañ leen di laaj lan la ñu prévoir pour daara lan la ñu prévoir pour ñu xam ne daara Jolof en tant que bi nga xam ne mooy capitale mouvement Jolof en marche rien n'est prévu d'ici 2035 après ñu xoolaat ñu ne am na PUDC am na PUMA am na mais ci biir PUDC en tout cas ci suñu gis-gis ñun ba jamono yi ñuy dem di allié wu ak la coalition Sonko 2019 aucun acte n'a été posé à Daara Jolof les rares actes yi nga xam ne def nañ ko ci Jolof ay piste de production la maanaam ay rang-rang ñu rafetlu ko waaye bokk na ci liy jox tuberculose nit ñi bokk na ci liy feebar nit ñi ñu ne lu baax la. mais élection présidentielle lañ doon wax de waxuñu woon local de. élection présidentielle laay waxee pour wax position mouvement Jolof en marche ba léegi def. parce que boo ko waxee noonu da ngay xaw a juum parce que am na ci ñoo xam ni jamono jooju yaa ne woon am na ñoo xam ni bokk nañ ci APR ñu ngi ci biir mouvement bi am na ñoo xam ni bokk nañ ci yeneen parti ñu ngi ci mouvement bi kon yow da nga jëloon ñoo ñëpp léegi def leen opposition. déedéet jëfuma kenn opposition y a des éléments contre président Macky Sall. nit mënul nekk APR contre président Macky Sall mais loolu yaa ko dëggaloon. dañoo amoon discipline boo xamante ni yàlla moo ñu dogal mu doon suñu force comme ni nga ko waxee am na ñoo xam ne ñi ngi woon ci yeneen formation politique bien que nag loolu barewuloon ci mouvement bi ndax mouvement bi cëgg gi ñu boole woon maanaam càllale gi mooy njëriñu daara njëriñu Jolof moo ñu boole woon dañu defoon fii des commences appartenance partisane maanaam fii laa bokk ak couleur bi laa am daanaka boolewuñu woon ñun njëriñ moo ñu boole woon. au niveau local peut-être. waaw foofu laay waxee au niveau local. présidentiel lañ génn de. présidentiel tamit. da ngeen amoon position mënoon nañoo am problème bu doon ki nekk APR wala ki nekk ci beneen parti ñëw ne man damay dem te sama président laay jàppale bu ko waxoon tamit dañ koy bàyyi libre cours mu dem jàppale ko suñ demee élection dimanche lundi ñi ñëwaat bokkaat li ñu boole muy njëriñu Jolof. mais ñu ne woon APR lañu bokk pare nekk ci mouvement bi yéen ngeen xool ne xëy na kat daara dañ koo fàtte Sonko la ñu ànd ak lan moo nekkoon seen position. seen position mooy gis-gis boobu ñu am moo baax ñoom ay nit ñoo xamante ni ànduñu ak président Macky Sall rek tak seen i bët ne yaa fi nekk wiiw président déedéet ñooñu dañuy xalaat yor ay xalaat di gis ne li ñu wax comme diagnostic ni Jolof dañ ko fàtte daara dañ ko fàtte ñu gisandoo ko ak ñun préjudice boobu nag ñu ne ñoo koy mën a réparer ndoo ensemble nan lañ koy réparer ndoo mooy ñu ànd ak mouvement politique bi nga xam ne mooy Jolof en marche fàtte fu ñu bokk fàtte suñu couleur ñëw ànd ak yéen dañ lañu su ngeen ànd ak président Macky Sall ñu ànd ak ñoom su ngeen ànd ak moom duñu ànd ak moom loolu nag bokk na ci li ñu boole woon ñu am force boo xamante ne naa na 125% su ma ko mën a waxee noonu ci composition mouvement bi amul kenn ku yëkkati wax ne ànduma ak position bi ngeen ànd pour ànd ak donte ne président Macky Sall la ànd ak waaye constat bi benn la président Macky Sall dafa fàtte absolument loolu nag dafa yombal suñu liggéey ba jour bi ñuy def réunion à Daara nee naa la loxo yëpp a jóg seen politique kenn xamu ko boobaa kon kay ñooñu seen politique mooy politique gu jariñ déedéet ngarale non parce que présidentielle la ñuy wax Idrissa parce que loolu mooy problème bi parce que bu fekkoon élection locale la mën nañu comprendre li ngay wax nii na xëy na ñoom dañoo fàtte lépp ne daara la ñu xool mais lii élection présidentielle au niveau national. waaw élection présidentielle la mais enjeu yi tamit local yi maanaam dëkk gox-goxaar yi dañ cee am njëriñ ndax bu dee présidentielle la Macky Sall le président de la République moom mooy yor sa politique mooy déterminer politique boo xamante ni day wàcc ba ci gox-goxaat yi ñooñu bu ñu gisee ne politique bi le président Macky Sall déterminé gox-goxaat yi ñu dëkk gisuñ seen bopp ils sont obligés aussi jéem a changer dara loolu ça n'a rien à voir parce que ñooñu tamit peut-être c'est pas des responsables yoo xamante ni yor nañu ay section wala ay secteur wala ay nangam département bi mais ay des hommes libres lañ libre d'esprit nag. mais ay risque nga doon def yow sa bopp risque mais ñi nga ànd ak tamit parce que ñu bëri en général ay fonctionnaires lañ. waaw risques yi de jël nañu ko sax ba macha allah waaye nag dama ne nit bu amee ñaanu wayjur ànd ak ñaani wayjur te composition mouvement bi ñëpp ay kilifa lañ ñoo xamante ni nit ñu baax lañ jàpp nag ne seen teraanga taxu leen a jóg mais intérêt wu gox bi jaral na leen ko ba tax na dégg naa ci ay menaces seen liggéey sax jaral na leen ko. jaral na leen ko mais dama jàppoon nañ ñun du ñu commettre réew mi ñu nekk réewu droit la jàpp naa ne nit ku nekk haut fonctionnaire wala leneen li lay xañ si liggéey mooy nga def faute lourde te jàpp naa ne ñun ci nit ñu yaree tàggat ñi ci gëm naa ne du ñu dugg ci loo xamante ne ñu yàq gis nga si jànkonteel dëgg-dëgg vraiment position bi nga amoon ànd ak Sonko dinaa ñëw ci mouvement seen lëngoo boobu diggante mouvement dem ak passé bu Sonko lan nga ci dund ci loo xam ne vraiment lu métti la en tant que inspecteur des impôts et des domaines indi Ousmane Sonko daara ñu gis mbooloo mi fi amoon ndëgg sarax yi nga xam ne ñi ngi ko doon wax loolu lépp ngeen gëmba tox lu indi ko def li ngeen def. waaw ndëgg sarax de wax dëgg yàlla am du ma ne amu ci mais yëguma ko parce que tamit man dama mënoon nekk koo xam ne damay def différence entre liggéey bi ak politique
bañ naa ko ba campagne électorale yi jour yi may ñëw daara yëpp mooy ajjuma su ma wàccee taal sama oto dem fa ajjuma samedi dimanche ma xëy ñibbisi delluwaat sama liggéey altine parce que li ñëpp xamul mooy du ma tardé benn bés ci sama bureau ba ndax xam naa lii sama teraanga ak li tax nit ñi xam Idrissa Samb. te nga bàyyi xel ci position yi nga nekkoon. position yi c'était peut-être heure bu ndaw boo ko defoon rek peut-être mën na ñëw dal sa ko. moo tax du ma leen ko may parce que nag am na ñu bëri ay làmmiñ ñuy ñaaw yu ma déggoon kii bu Macky Sall gagné da koy dàq ni mu def ki mu àndal la koy def ma ne leen ñooñu seen yéene la ñu wax waaye yàlla dogal na bi may nekk inspecteur des impôts président Macky Sall nekkul président. te bu ma yàlla may dund ak wér dinaa continuer nekk inspecteur des impôts président Macky Sall dina fi jógee kon man dama ne décret bu dul décret yàlla ndax nag daam ñun fi ñu nekk nii ginnaaw suñu wajur ak ndogal yàlla mérite moo ñu fi indi ñun du décret boo xamante ni talaata lañ ko jël wala àllarba boo xam ne dañ koy jëlaat le président nomme aux emplois civils et militaires waaye ñun de li ñu nekk yàlla ak suñu mérite la ak ay ñaanu doomu aadama yi kon teguñu fa woon doole nag am na comme ni ñu def Ousmane Sonko mënoon nañ ma ko def parce que réew mi moom mooy loolu mais yaakaar naa ne ci Idrissa Samb de duñ ko jàppee sport professionnel mukk ci li ma yaakaar tant que maa ngi ànd ak sama xel bay def yenn erreur nee naa la bi ñu paree élection yi am na ku ma woo ndeysaan am ci man cofee loolu ne ma dégg naa dañ la affecté Kédougou ma ne ko loolu de information la bu ma jotagut waaye bu ñu ma fa affecté woon it ma xam ne liggéey rek lañ ma fa yóbbee dinaa fa dem liggéey fu ñu ma mënti yóbbu foo xam ne impôt dong nga fa nekk ak i domaine danaa fa liggéey ndax man awma préférence ci ab site wala ma dem non man loolu du sama ko bi nga ko indee daara ak mbooloo mi ci amoon lépp ndax amoon nga ay menaces yoo xam ne jigéen ci état bi pas menace mais amoon na ay invite maanaam ay nit kilifa bu mag woo na ma kilifa bu mag nag woo na ma ne ma soo bëggee tey président gouvernement bi déedéet bokkul ci gouvernement bi de mais xam naa ku jege kilifa gi la président ne ma président de gis na li nga liggéey Jolof gis na li nga indi foofu ci mbooloo yàgg na laa xool nangam mais gis na ne gars yi toppatoowuñ leen nangam frustration yi dina ko faj est-ce que pare nga pour ma boole la ak président c'était un jeudi samedi mu recevoir la ma ne ko ñun nag wax dëgg yàlla béy wéy na mbuus te ay gor lañ Ousmane Sonko gor la mouvement dem ay gor a ko composé bu ñu waxee ak moom ba pare non mënuñu ànd ak président de la république ñi teg ñi ci télé yi même bu ñu recevoir tey ñi dem wax fa ak moom lu ñu xalaat ci dëkk bi dañ na ñu teg ci télé yi wala teg ñi ci rajo yi ne transhumé nañ wala wuy ji nañ loolu dina indi xel ñaar ci boppu nit ñi ma ne ko nag dimbale ma rek ñun ay xale lañu ak i mag yoo xamante ni gis-gis bi ñu am ci Jolof bokkul ak li ñu gis fii kon bàyyi ñuy eggale suñu yëf ci li ma tontu mu ne tu as parfaitement raison ñoom li ñu waroon def defuñu ko effectivement bi mu coupé rek am na beneen kilifa boo xamante ne c'est le ministre des finances de l'époque Amadou Ba il a fait appel à moi pour me dire que j'ai besoin de toi par l'intermédiaire de sa secrétaire madame Soumaré invité ma ne ma le ministre des finances nga dem wujj ko dinaa dem ndax mooy sama supérieur hiérarchique parce que tamit damay def différence entre ka ma woon ne ma président te président woom bu ma woon président Macky Sall bu ma woon mooy sama kilifa parce que c'est le président de la république te man inspecteur des impôts la kon mooy kilifa wu sama kilifa mais comme kooku dafa ma woo rek ça dépend ci te waa dem yëguñ ko wax dem bu mënu ma dem te yëguñu ko ndax ba ma demee ña ma war a wax ak ñëpp wax naa leen Amadou Ba xaw ma lu mooy doyee le ministre des finances la ma nekk inspecteur des impôts moom mooy kilifa wu directeur général des impôts kon xaw ma ndax su ma demee ci dossier la may wax xaw ma ci leneen la may wax damaa dem uy ji ko mu wax jox ma wax jox ko mu jox may conseil yu am solo nag wax dëgg yàlla am nekk conseil bi kay xanaa bu njëkk mooy dellul gannaaw fi nga teg sa tànk du foofu parce que moom ci APR la bokk wax dëgg yàlla am waxuma loolu laaj na ma nag bon bu defu loolu defutoon li ko war kay Amadou Ba ministre bu xàmmee la xam na ne kii collègue am la d'abord parce que il est inspecteur mais il faut la convaincre pour na la ñëwal ci ñun kay loolu jéem na loolu jéem na ko wax dëgg fa yàlla mais ak cër nag bu mag sëkk considération li mu njëkk a xam mooy xam ne kii may wax ak sama collègue la sama nawle la ministre la des finances dëgg la waaye maa ngi ma yem brevet ENA lu ñu am daf ma traité ma jox ma sama cër bi ma am yépp li ma njëkk a wax mooy tu es très courageux et tu as du mérite dëgg fa yàlla laaj ma lan moo la yóbbu opposition lu tax nga ànd ak Ousmane Sonko et cetera ñi joxante cër mu laaj ma wax ko ne ko du man maa décidé ànd ak Ousmane Sonko du maa décidé contre le président Macky Sall mouvement bi ma yàlla dogal ma jiitu ko ñun ñoo def ay diagnostic ne kii la ñuy àndal ginnaaw bu ñu amee un protocole d'accord ci loo xam ne ëllëg bu yàlla dogal Ousmane Sonko jiite réew mi Jolof gis ci boppam looloo tax ñu ànd ak moom il m'a invité à venir les accompagner ma ne ko wax dëgg yàlla la ma toon ci poste sax digulu ko déedéet man nag daam yàlla dogal na fa ma bokk dara tiitalu ma ndax pour man li Youssou Ndour naan am na sañ-sañuy wax na xëy na boo ñëwee ma jàppale ci poste bi yooyu loolu kay bu ma ko waxoon sax day mel ni damaa am njëg loolu moom defu ko wax dëgg yàlla am te it gëm naa ne ministre Amadou Ba jox na ma cër xam na li ma dal li ma day xam na fi ma toll ba gëm naa ne du traité ak man noonu xanaa woo ma ci teraanga kaay jàppale ñi
ndax sama mag la tamit am na ci droit mais bëgg raisonner ci man kaay ma jox la nangam gâteau baa ngi nii déedéet loolu moom yàlla dogal na li ma wax léegi ñun Youssou Ndour li mu wax bu fi yomoon sax mu neex ndax ñun amuñu woon waajur wu am salaire kon bu ñu bokkee ci la haute hiérarchie administrative li nga xamante ni tey inspecteur des impôts ku ne xam na ñi ngi sant yàlla bu baax kon man bokk gisuma poste laa wax ci Sénégal je le dis solennellement poste bu muy tiital parce que maa ngi sant gënal bi nga nekk bi di déedéet amul wax dëgg fa yàlla du sax poste ministre gënaluma xanaa poste ministre ëllëg suñ ko doon xalaat xam nga lan moo ñu fay dugal daam pour nan lañ mën a amee appareil bu ñu mën a jàppalee suñu askan fexe ba ñu insérer wu fexe ba ëllëg lépp lu war a ñëw ñu ne lekkat gi kat nañ ko dëngal yóbbu ko Jolof loolu de moo ñu dugal boobaa ci politique wala ñu bëgg poste de boo xamante poste de responsabilité mais nee naa la du teraanga yoo xamante ni ministre mën na ma ko jox wala direction nationale wala ab poste assemblée déedéet ndax ñi ngi sant yàlla bu baax on gagne honnêtement notre vie nag ñi ngi am teraanga yoo xamante ni bu ñu nekkoon ministre mën na am du ñu am lu ëpp loolu bu ñu nekkee directeur national du ñu am lu ëpp loolu te itam sonaluñ kenn duñu sonal suñu liggéey daal ñu ngi ko def correctement di gagner suñu vie kon suñu yemee ci loolu rek ndax bari la amut xam nga lu am barkel la ak doylu te ñun liñ am mu néew mu bare doy na sëkk ndax nag am na ñoo xam ne ñoo bokkoon première dame ñi ma bokk ak CM ñi ma bokk ak terminal dàqu ma leen woon jàng sama ndey peut-être gënu leen liggéey seen ndey yàlla suturaal ma am teraanga ju ñu toll kon bu ma xoolee ñooñu rek war naa doylu bañ a xool li nga xamante sama morom wala kenn am na lu ëpp loolu. justement ñu avancé tey ban bilan nga tiré ci seen ànd ak Sonko maanaam mouvement dem ci ànd ak moom Sonko ci élection présidentielle yu 2019 yaakaar naa ne toogoo leen def réunion pour def évaluation bi. kay def nañ suñu évaluation au niveau du mouvement Jolof en marche bilan satisfaisant la ñu tiré ci compagnonnage avec Ousmane Sonko ndax ku ne xam na ne opposition la ñu nekk ku ne xam na ne Ousmane Sonko joxuñu 1 franc kon gëm-gëm ak conviction la ñu àndee ak moom lan la ñu def nous sommes arrivés deuxième presque 2000 voix ñaari junniy baat ñu am ko ci Daara Jolof am 5000 voix dans le département de Linguère alors que président Ousmane Sonko bi muy dem élection législative su ma jumul amul 200 voix dans le département kon dëgg la phénomène Sonko amoon na waaye liggéeyu mouvement Jolof en marche nee naa la presque les 19 communes du département Jolof en marche teg na fa tànkam ànd ak coalition Ousmane Sonko bi nga xam ne le mouvement MED ak ñeneen ñi nga xam ne ay soppe lañu dem nañ fa te nee naa la 1 franc Ousmane Sonko génn wuñ ko jox. sa xaalis ngeen doon campagne. maag samay composition ñi nga xam ne muy jigéen ñi ne ci mouvement bi ak mag ñi góor ñi xale yi ndaw ñëpp daan cotiser dañ daan cotiser su demee ba manqué Idrissa Samb mi nga xamante ni moom moo jiite nekk leader bi génne xaalisam. mais cotisation yi léegi am na ñuy duusal. waaw am na ñoo xam ne moom yàlla suturaal na leen ñii aussi. yor obligation peut-être tamit na xëy na. waaw bénévolat la rek ku ne da ngay xool li sa poste am rek nga def ko mais li ci des yàlla xamante ne du handicap. handicap la loolu moo ñuy handicapé ndax ku ne xam na ne ñun bu ñu amoon ay moyens yi waa pouvoir bi am kon non ce qui est sûr mooy suñu discours nit ñi dégg nañ ko mais dafa am ay paramètres yoo xamante ni lalu na ci élection campagne bi ndax bi ñu indee Ousmane Sonko daam renseignements généraux yeeg boucle télé yeeg yëpp la ñu mobiliser à Daara la doon wax ba ci discours bi ñu sax dafa ne Daara avancée de la mer à Louga yooyu yëpp may buzz suñu manifestation bi ba xam ne moom Ousmane bi muy yegg si sama koñ daf na ma fii nooy na nañ dem Louga ma ne ko nañ dem place publique di nga fa gis mbooloo moo xamante ne civilisé nañ ay mag ay jigéen ay góor ndaw bi mu demee nee na moom ak entourage am nañu li ñu gisagum Daara gisuñu ko fenn. bay sa omi tànk ndax ñi nga xam ne ñoom nga ànd ak si mouvement bi ñi ngi cotiser loo xam ni dana tax xëy na mouvement bi dem. mouvement bi li koy yóbbu dëgg la du ay cotisation waaye ñi ma àndal wax dëgg yàlla am fu ma tegee sama loxo ñu teg seen loxo. damay bañ ñu ne mouvement bi mouvement Idy la comme ni ñuy waxee PDS Abdoulaye Wade moo ko moom yeneen ak yooyu. waaw yàlla dafa dogal ñetti nit fu ñu dajee sax di julli ñi ne am ku teg ca kanam dañ maa teg ci kanam rek waaye ce n'est pas parce que maa ne ci kanam parce que maay financé déedéet ku ne ak wërsëg wi la yàlla jox yaa ngi koy génn ci mouvement bi muy xale bi. góor ëpp yaa koy financé. du ma ne lu ëpp maa ko financé waaye maa ngi ciy joxe daal keneen a ngi joxe la tolloog poche am ak la mu yéenee maa ngi doon wax ci suñu bilan wu accompagnage ak président Ousmane Sonko dam est-ce que yënga ne bi ñu defee campagne bi indi meeting Ousmane Sonko on a réussi l'exploit ñaari ministres yi daawul wax des députés yoo xamante ni ku ci nekk yaa ngi doon tibbul sa morom tànk ay ñoo xamante ni daawuñu waxtaan. kan non muy ñuy composer la paire du département que ce soit les deux ministres Aly Ngouille Samba Ndiobène Mame Bounama Sall Aniya Mbengue maa ngi leen di ñëw ñëpp Ousseynou Ndiaye nga gis leen ci benn oto. lan moo tax parce que la menace de Ousmane Sonko et du mouvement dem la force politique bi nga xamante mouvement dem génn na ko moo leen liggéeyloo ñoom xam na ne ren li ñu liggéey su mouvement Jolof ne woon bokkutoon ci élection yi kon ñoom duñ jógee Dakar gi sax dem Daara di politique dugg nañ ci commune yëpp
di campagne ndax lan xam nañ ne Jolof en marche bokku ci woon mais bokku ci woon parce que ministre de l'intérieur la amul woon droit bokk waaye moom ak i élément am yëpp wàccoon nañ sur le terrain mi ngi doon coordonné depuis fii xam na ko li may wax parce que nag ñoom ñëpp ils étaient menacés bu ñu góorgóorlu la quand même moom non Aly Ngouille mënu ma woo parce que sequñu ko ci politique wax dëgg yàlla woowu ma amul sax lu may wooy su ma wooy lu may wax xanaa boo ma gañee ma ndànk la may wax peut-être heureusement boo waxuma ko mais je voulais dire que fexe nañ ba prouesse boo xamante ni ñu daan saagante ñi daan tamante dëmm tey ànd nañ ngir lan menace su mouvement Jolof en marche ak Ousmane Sonko ba quartier bu nekk Jolof daara rek dugg nañ fa village bu nekk ci Jolof dugg nañ fa ngir lan xam nañ ne menace am na kon ñi liggéey loo leen su ma demee daara Jolof ba Jolof en marche am yenn tolof yi Samba Ndiobène moo wàcc sur le terrain en tout cas fu ñu jaar joxe fa 2000 Samba Ndiobène joxe na fa 200000 wax dëgg yàlla bokk na ci li nga xamante ni yàq na kam gergaañ rek non gergaay waaw ñu ne fu ñu dem achat de conscience dina xam naa 2000 francs mënu ko waaye ñoom ñuy joxe 200000 ak 300000 ñun moo wax dëgg yàlla amuñu ko te itam dañu ne woon la politique autrement waxin la rek may tooñ naan fu ñu joxe 2000 pour wax rek ne ñoom fu ñu dem nañ ba suñu biir kër gi ma ju dëkk joxe fa xaalis pour ñu voter leen dëgg la nag am na ñoo xamante ne am na ñu njëkk. mais am na impact hein. bu baax sax yàlla xamante ne xaalis bi. soble si am na ku ko posé léegi terre bi ciment bi ak ki nga xamante ni bokk na ci ak ki nga xamante ni dafa dem ci imaam yi dëkk bi yëpp dajale leen ne Ousmane Sonko rebelle la wax ju ñaaw joo xamante ni pour man ci réew kenn waru ko def. ngeen jaar fam jaaratoon rek ngeen weddi ko. mënuñu ko parce que du loolu gis nga fa yow a egg du man eggu fa ñun dañoo jàppoon rek waa Daara ak Jolof discours bi ñu leen wax ne leen ñun lii moo tax ñi ànd ak Ousmane Sonko dana leen doy comme doyu leen jël nañ seen décision jàppale président Macky Sall du menace de waaye nañu assumer rek 2024 sori na li ci des bëree tut. voilà mais seen diggante léegi parce que présidentielle moom weesu nañ ko ànd ko am na ñoo xam ne sax dem nañ ba léegi dañ lay wax ne léegi ci Sonko nga bokk léegi vraiment opposition dama xamul nag dem léegi ak Pastef fu ñu toll. waaw dem ak Pastef nag dimanche ca ngoon la jeex ndax nag am na protocole boo xamante ni dañ ko bindoon pour ne Ousmane Sonko dañuy ñëw jàppale la ginnaaw bi ñu defee diagnostic wax ci Jolof lii moom it mu wax programme am bi suñu programme àndee daam dinaa la xamal ne ñun démocratiquement la ñu àndee ak Ousmane Sonko ndax dañuy écarter le président Macky Sall ne léegi les 4 candidats à savoir Issa Sall Madické Niang Idrissa Seck ak Ousmane Sonko danañ dem seeti ñëpp ñaar ñoo ñu ubbil seen bunt ñeneen jotuñu leen gis muy Idrissa Seck on est allé le voir defal ko exposé bu am solo par l'entremise de notre grand frère Ali Salah Diop ñu ngi koy nuyu de passage mais Idrissa bi ñu demee wax ak moom lan la mouvement politique Jolof en marche di def ci Jolof dafa ne su ma amoon dans les 35 départements du Sénégal 35 dem kon mën naa toog duma campagne parce que xam na lan lañ man ñun ñu dem malheureusement ànduñu ak moom parce que Ousmane Sonko moo ñu convaincre ñi ànd ak moom bi ñu àndeek moom tamit protocole bi mooy ànd ak moom gagné ànd ak moom continuer liggéey bi bu élection locale amee ñu ànd ak moom bu di élection législative àndoon ñu am parce que dañu jàppoon ne ci biir année 2019 bi calendrier électoral bi dañ ko respecté justement mais loolu comme amul wax dëgg yàlla am la Jolof en marche tamit ginnaaw bi ñu réunir dañu jëlaat seen indépendance Jolof en marche bokkul Pastef bokkul coalition Sonko 2019 jëlaat na cëggal guyam moomaat boppam di liggéey ngir lan njëriñu askanu Daara njëriñu askanu Jolof. ñi ci nekk ñëpp nekkuñ ci benn parti politique nekkuñ ci benn mouvement bu du mouvement Jolof en marche. am na ñoo xamante ni dëgg-dëgg ñi ngi ci woon APR mais léegi seen penchant maanaam seen xol ak seen xalaat bi yëpp mi ngi ci Jolof en marche. parce que nee naa li ñu boole du politique politicienne ñun njëriñu askan wi njëriñu gox bi moo ñu boole loolu moo tax loolu ñun dérangé wu ñu woon nit bokk APR wala mu bokk réew mi wala mu bokk Pastef ñëw ñu ànd liggéeyandoo. voilà mais je dis juste daal Jolof en marche bokkul Pastef Idrissa Samb mi Ousmane Sonko sama mag la sama xarit la ku ko jox cër la jàpp naa ne moo gën ci Sénégal ba tey ji loolu laa gëm. ba tey jii damaa jàpp ne Sénégal bu ñu bëggee dox Ousmane Sonko danañ ko jox réew mi ndax jub na bëgg na réew mi. xale la am na dëgër na fit wax ju ñaaw ju nag mi ngi jógee fu nekk ñaan ko Ousmane Sonko nii Ousmane Sonko waaye ku def 15 ans. vision politique am nga gëm yow. gaw ma vision Ousmane Sonko ndax man bokkuma Pastef comme li ma la wax. mais l'homme dès lors que nga ne buñ ko joxee xëy na mu doxal kay. waaw non xam nga loolu weesu na. parce que yow li muy xalaat moom nga yaakaar ne moo mën a doxal réew mi. su ma waxee leneen damay weddi sama bopp ndax maa ne Ousmane Sonko moo fi gën matagut at. kon leneen su ma ko waxee damay weddi sama bopp. ba tey moom nga gëm. non ba tey mënu ma ko gëm parce que bokkutuma Pastef mais dama jàpp ne Sénégal ci élection yi suñ ko joxoon réew mi dina ko redresser ndax la preuve lépp lu mu leen doon wax di leen ko moytu loo amaat na. tey ñu ngi nii ñu ne suba dañuy yokk électricité bi waxoon na leen ko lépp luñ fi doon bañ tey am na fi ba ñu voté président Macky Sall ñaari weer lañ ci teg carburant yokku yoonu yokkute lañ wax de ba 2024 maa ngi ñaan jolof bu kenn jooy nag
ndax nañu assumer suñuy choix ñun ñoo ko fal nañu ko nangul jàppale ko ba 2024 mu yokk rek nañu ànd ak moom di yokk. alors loolu ngeen gëm mais man ba tey vraiment laaj bi day delloo ko ñëwaat xamuñ dem vraiment fu mu faree parce que li ngay wax ni moom dafa lëndëm dëgg-dëgg fare wu pouvoir fare wu opposition fare wu ci Pastef ñoom xamuñ fa fare. dem daal pour l'instant mën naa wax ci opposition la nekk li may wax nag gis-gis la ndax ànduñu ak APR ànduñu ak coalition Benno Bokk Yaakaar. kon opposition naturellement la ñu nekk mais ci biir opposition bi dañu am suñu liberté mais pour dire dem daal xam nga fan la nekk daam ci soxla askan wi liy jàppale askan wi ne ci jàmm foofu le mouvement Jolof en marche nekk ba gis li ko fiy dindi wala lu ko fiy gën a dëgëral voilà. d'accord très bien mbokk yéen a ngi déglu seen émission pencum Jolof ci Ferlo FM Jolof Actu ak Africa 7 ñu dalal inspecteur Idrissa Samb nekk njiital mouvement Jolof en marche alors biñ ne dañ lay dalal gis nga li nga xam ne mooy laaj yi nga xam ne laaj nañ la ko mais d'abord xam naa ne balaa ñoo jeexal action yu bëri yéen a ngi koy def lépp da ngeen ko def dans le cadre politique wala ba tey rek da ngeen ko def ni social bi leen yëkkati woon rek. social rek nag la gis nga politique nañu wax ne ay la yéwén doonul. mouvement politique la de. mouvement politique et social la. mouvement bi dafa social sax d'abord. mouvement bi def mënu leen ko xaajaleeg li nga xam ne lii vraiment moom mooy action yi ngeen def. déedéet action yi ñuy def yëpp mouvement bi moo koy porté mais mouvement bi. d'une partie mouvement politique la parce que joute électorale yi maanaam élection bu amee mouvement bi dina bokk kon mouvement politique la bu question politique posé woo ci réew mi suñu laajee suñu xel ak suñu xalaat danañ ko wax kon ñu ngi politique mais ginnaaw politique du métier politique ay jamono la day weesu doonut loo xam da ngay continuer di ko def bu weesoo rek ñun dañuy delluwaat ku ci nekk ca waar wa nga ne woon dem liggéeyi continuer ci social ak développement loolu tax bi ñu demee élection yi bi mu weesoo rek tegun ci ñaari weer koor gi daanaka ñëw li ñu njëkk a def mooy conférence religieuse la ñu am mu néew mu tuuti ñu génne ay suukar ay ceeb ay tàndarma jox ko way néew ju doole bi ñu ci jógee le 7 juillet 2019 bii def nañ fi caravane médicale bu mucc ay boo xamante ñun ñoo ko def ci mouvement Jolof en marche woo képp ku dëkk Jolof ñu jéem laa faj ci suñu saxaar sa poos moo tudd weer ñu def setal bu mag ci dëkk bi di setal dëkk bi ñu ne déedéet ñu jéem a électrifier maanaam taal lampe solaire yoo xamante nii doo fay courant ñetti armée li daara yépp Jolof en marche di ko def pour man daam loolu mooy politique bu dee politique da ngay bàyyi ba jamono ñëw nga indi xaalis nax nit ñi gañee ñi am poste wala nga delluwaat loolu politique politicienne la ñun duñu loolu ñun dañoo am métier te mouvement bi ñu ci des ñëpp dañoo am métier ku ci nekk boo politique samedi dimanche bu altine da ngay xëy. alors justement Baba Diaw moom itam laajam yi gis nga ko yaakaar naa tontu nga ko indirectement ne sa ànd ak Ousmane Sonko amul lenn loo xam ni da nga ko ci rëccu ci présidentielle 2019. déedéet bu démb doon tey de bu mouvement bi d'accord man d'accord naa ndax am nañ ci expérience bu am solo buñ ci am ci ànd ak moom liggéey nañ ci liggéey bu mucc ayib te wax dëgg yàlla résultat yi ñu ci am tamit xeebuñu ko. voilà justement bi ci mujj boo xam ne bii def ngeen ko ni ay action mooy ambulance bi nga xam ne bii indi ngeen ko barki Dembo Ndiaye ngeen xaw ma damay wax nga may ko hôpital Daara Mbayeen Seynabou Wade wala ngeen may ko. waaw ñu may ko la parce que du Idrissa rek mooy maye Idrissa. mouvement dem de. déedéet du mouvement dem de lii Idrissa Samb mi dëkk Daara Jolof. dëkk Jolof dañuy jàpp da nga ko bëgg a seppi rek waaye. dem moo nekk ci gannaaw. dem nekkul ci ginnaaw parce que nag ñun ragaluñ bi ñu ne caravane médicale dañoo tudd dem. bi ñu ne nettoyage dañoo tudd dem bi ñu ne taal lampe armée dañoo tudd dem waaye ay lay yéwén bii sama mag suma tonton Ali Ndiaye Maritalia moom entreprise Alga ñoo def constat xam ne ambulance soxla nañ ko Jolof soxla nañ ko Daara soxla nañ ko centre de santé maam Seynabou Ndaw ma dem diis ko mu yëkkati la ko yàlla teralee la ca des ma jël sama teraanga ñi dem ba France jënd par l'intermédiaire de suñu mag El Hadj Niang mu jënd ambulance bu médicalisée bu mucc ayib ñëw dootee ko centre de santé dafa dal rek mais ambulance bi nee naa la centre de santé bi docteur Diop maa ngi koy nuyu de passage moomu ko centre de santé bi moomu ko district Daara moomu ko Jolof gépp ko moom. non boo ko bëggoon def lu na nga ko yóbbu hôpital Elisabeth Diouf. moo gën a mag Elisabeth Diouf am na ambulance. looloo tax. déedéet loolu taxul mais hôpital Elisabeth Diouf am na ambulance comme ñii amuñu te soxla nañ ko nan leen ko jox bu yàlla indee beneen ambulance ñu jox ko hôpital Elisabeth Diouf bu ñu amee yeneen ñaar ba ñett sax hôpital Elisabeth Diouf bu ngën a neen ak bu Daara municipal bi nekk Manko yëpp ñun am nañ yéene jox leen ambulance. moo tax nga jël ambulance ba def sa tur ak turu Ali Ndiaye Maritalia. waaw loolu dinaa ci ñëw mooy kuy xalam di see jaayu. déedéet ñun daam du ñu njissal nee naa lépp lu ñuy def ci askan wi bu dee njissal yàlla bu ñu ci yàlla jox benn tiyaaba ndax ñun duñuy njissal ñun dimbale nañu nit bëccëg dimbale nañu nit guddi te duñu ko wax fenn xanaa li ñuy wax li munta ñàkk
léeg-léeg nit ñi ne. justement tur bi lu tax. tur bi sama grand docteur Diop Baba Diop moo ma obligé na ma di nga ko ci def ma werante ceeg moom sax mu ne ma di nga ko ci def bind ci offerte ambulance offerte par Idrissa Samb ma xam ne su ma defee Idrissa Samb rek dinaa suul jëf ambulance bi man rek jënduma ko dëgg la de def naa ci lu doy waar ci sama xaalis mën naa wax ne li ci ëpp mana waaye nag sama kilifa Ali Ndiaye Maritalia jàppale na ma ci bu baax te nag ku tabax hôpital am nga ay njëgu ambulance waaye yàlla dogal na jox na ma cër boo xamante ni lu ma bëgg ci moom am ko ba ma demee ne ko ambulance laa bëgg waaye am naa nangam lii moo ma manqué mu il n'a même pas hésité fekk ko fi sax Moussa sama rakk la ma booleel bi nekk directeur général Alga te Alga dafa am loo xam ne responsabilité sociale d'entreprise maanaam ni mais daam njistal amul Sonatel day may ambulance ay milliards la yor danaan fondation Sonatel moo ko bind. Sénégal ñu koy félicité waaye nag bu ñu defal publicité waaw dama bëgg wax ne bon nga baal ma sax ci pub bi mais structure yi nga xam ne ñoo ëpp solo ci réew mi dañuy may ay ambulance dañ ciy bind seen tur kon warul déranger kenn te nee naa loolu dama ko bañoon docteur Diop moo ne ma mënul ñàkk xam nga li tax mu ne ma def ko daf na ma mën na am ñu la ëppalee ngi ci daara pneu oto sax defuñ ko fi kon boo jëlee li def ko dina leen def benn kii boo xamante dinañ ci mën a jàpp na ñun kat Idrissa mii di suñu rak wala di suñu yarbaat boo yëkkatee joxe ambulance ci daara wala mooy ko centre de santé bi ñun nañu dem guy tëdd xool na ñi soxla nañ nangam ñu jàppale leen ñi nañ dem mbayeen cas di defal leen nangam loolu tax mu ne ma lu baax dañ koy siiwal waaye defuma ko ngir njistal ndax gëm naa ne ñun daara wala Jolof mënuñu fee def dara ba gis ci suñu bopp te taxuñoo jóg. très bien mais fee bi ci gën a marqué doomu aadama yi mooy ñi nga xam ne ñoo fa ñëwoon alors gis nañu nga bi mbir yi jeexee nga bind say bind am ñoo sant am ñoo ŋàññ ñun nag comme train bi ñëw heure moom intéressé wuñu ñi nga ŋàññ lañ njëkkee am na sax samay naataangoo yoo xam ne da nga leen daal dëgg-dëgg xam lu tax inspecteur. waaw ŋàññi sax du ma ko def ndax man wax dëgg yàlla am ñu jox ku joxe cër laa te ñi may presse bi aussi samay mag rek ci nekk ñi jiite presse locale bi am naa ci rak mais samay mag rek ko jiite kon du ma ci manqué respect kenn waaye constat la daam le 7 juillet au moment bu ñuy def caravane médicale ci école 4 benn journaliste ñëw fa lu dul Daouda Ba moo fa ñëw 15 heures def ak man interview dem amul kenn ku ñëw lii tamit wax dëgg yàlla am ku ne yëg na ko ku ne dégg na ko te nee naa la ñun action bu ñuy def ci ñaari rajo yi dañuy fay pub kon ñoom yëg nañ ko. mais xëy na bii moom bokku ci ambulance bi. soxlawu ko ndax bi siiwaluñ ko bëggul mu siiw. joxo leen ñi nga vraiment am na ñoo xam ne joxo leen demande couverture. soxlawu ko ndax wax dëgg ndax woo nga leen. wax dëgg yàlla am woowuma leen. woowuma kay waroo leen a ŋàññi inspecteur. non du ma leen ŋàññi mais dama jàpp ne la ñuy def bu dee tas xabaar kese moo leen tax a jóg mënuñu woon tas xabaar ci semaine bi lu ëpp loolu. dégg naa ko rek damaa war a dem. dañu war a dem parce que nag looloo. c'est pas une obligation inspecteur. pas une obligation dëgg la mais dama ne su dee information kese lañ bëggoon mënuñu wax ci département bi semaine bii lu ëpp lu yàlla dogal mu jaar ci suñu loxo ñi def ko. kon waruñu woon xaar ñi di leen woo. mais du ma joxe prétexte parce que beneen événement beneen xew-xew dafa amoon tamit ci département bi. yaakaar naa journée d'excellence la boo xam ne ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye moo ko organisé woon mais est-ce que ñoom woowuñu leen foofu joxuñu leen ay demande de couverture. dama ne journée de l'excellence bi Aly Ngouille di defu ko ci département bi daf ko def pour la commune de Linguère doomu Linguère mooy sargal waa Linguère woo waa daara ñu dem couverture ko. mais boobu ay doomi doom ngay wax mais journalisme lu tax ko jóg. ah kay mais gis nga daam américain bi buy dem guerre américain journaliste irakien bi journaliste américain buy dem Irak guerre du journaliste bi kese de doomu États-Unis bi si boppam day couvrir li nga xamante ni ñaawteef yi américain def sax da koy nëbb loolu lañu naan patriotisme. loolu laa doon xaar ci doomu daara yi keroog Aliou Ngouille invité leen ne leen nangam ñu ne déedéet yëg nañ ko ci Facebook woowuñu de mais danañ ñëw couvrir ko nee naa la à part UDTV ak yow mi nga xamante ni yaa fa yebal un certain Thiam Maodo Thiam mu ñëw personne n'est venu maa ngi gërëm suma rakk Moustapha Ndiaye wax dëgg yàlla un indépendant ak Omar Ka à part ñooñu kenn ñëwut. Moustapha ñu ngi koy gërëm ak Omar Ka mais ñi ci des tamit ñu ngi leen di gërëm mais. parce que man li may laaj. non ma leen daam li tax gërëm ma leen. waaw mais da nga waxul ndax yëgal nga leen. ñu ñàkk ñu wala leen yëg nañ yëgul na bu ñu ñëwut kay bul ci wax. dinaa ci wax xam nga li tax. constat la bu ma def. Idrissa bu ñuy def dara. nee naa la Aly Ngouille na maye or Linguère nañ ne ko non tey nag suñ dooma xew la yëgaluñu ko de mais dañuy ñëw couvrir ko mais dama ne li ma wax ragaluma ko bu dee enveloppe yañ fay jëli. non da nga ko ragal kay parce que boo ko ragaloon da ngay tudd ñoom ñëpp laa wax ñi ñëw ñan képp ku ñëwut yaa ngi ci biir. man sama cër passé na may tudd ay nit. mais dama ne képp ku di tas xatu xabaar te ñëwoo couvrir ko yaa ngi ci biir jarut may tudd. te xamoo lu leen dal lu leen téye xamoo ko. soxlawu ko ñi ngi woon Linguère ñoom ñëpp xam nga li tax le 7 juillet nee naa la ñun dañu def caravane médicale ci école 4 ba benn journaliste ñëw xam nga fa la nekkoon jour boobu moom ak suñu maire bi ña nga woon ci benn place daara googu ne dañuy défendre Aliou Sall sur le pétrole. Momar Ndiaye mi ngi woon daara. ma nga woon daara ce jour là
ci benn place de la commune avec les 19 maires de la commune. te ñoom ñëpp yëg nañ ko. non ñoom ñëpp yëguñu ko mais le maire maa ko bind maa ko woo ñëwul wootewul ne xam nga boobu mi ngi fan mi ngi ci benn place foofu moom ak ay naataangoo mi maire ne dañuy défendre Aliou Sall presse bi yëpp boobu dem foofu ils n'ont même pas daigné venir couvrir manifestation bi nga xam ne ku ci nekk ci ñoom tey sa yaay sa mag sa rakk wala sa nangam ñëw na jëriñoo ca loola pour man loolu moo ëppoon solo dem di couvrir loola boobu benn la ma gis ko nangu ko bàyyi ko mu jàll bii paa ñuy joxe ay léewoon ambulance bi man mën naa ko jëriñoo de mais maay mujj ci ñi mën a jëriñoo ambulance bi ñoom ñooñu bañ caa ñëw ku ci nekk tey sa njaboot yàlla na yéex mën nga ko jëriñoo ñoom mën nañ ko jëriñoo kon tey journée de l'excellence boobu Aly Ngouille di jël ay teraanga di ko jox ay doomu waa Linguère dañ ko waroon a wax ne ko tey nag suñ doomu ayee waaye liñ daan def rek mooy continuer lépp lu xew rek ñi boobu dem Linguère dem Xumbaliko dem d'Afrique bu ñëwee daara moom après nangam ñu fàtte ko loolu laa ne dama ko fustiger ci journaliste yi man li may wax raglu ma ko yàgg nañ ma jàppale waaye nag bu ma yàgg nañ ma jàppale boo leen tuddoon moom dana gën a am solo ma leen tudd parce que maa mag loolu waaye su ma nee journaliste yi wax ñi fa ñëw kon daam par exclusion képp ku ñëwul yaa ngi ci biir. waaye mais ñi ñëw ñu kon nga cité leen rek. ñi ñëw kay cité naa leen tudd naa Mamadou Moustapha Ndiaye tudd Amar Ka ba pare nag ne maa ngi sant yàlla ba TFM qui est une télé de référence RFM ñëw i rajo ñëw i média ñëw daam loolu doy na. mais xëy na ñooñu da nga leen a woo. dama leen woo. voilà mais lu tax defoo ko ñeneen. du ma leen woo xeeb la da nga leen sous-estimé. sous-estimé ma leen. da nga leen sous-estimé inspecteur. su ma leen a woo ci li may def dañoo xam ne lii service. da ngay continuer ba tey doo la ne woote bu ñu bëggee ñëw. ñaa woo lu may defati. suñ ko yëgee nañu ñëw kenn du tëjulu leen seen buntu ndax samay maga ci nekk. non da nga leen yëgal je veux dire. non parce que erreur nga def bii pas moom. déedéet du erreur am na loo xam ne jarul yëg dama ne li ñu def nii ci sama page Facebook ak WhatsApp bi jarul parce que damay may ambulance nag daam du ma ko dem ci rajo di ko publicité du ma ko def mais caravane médicale bi ci seen rajo yi dama leen a fay daam couvrir naa fi ay manifestations yoo xam ne damay fay xaalis Ferlo FM fay Daara FM ñi ñëw ambulance du ñu ko mayee di ci publicité kon yàlla taxut ñoom ñoo ko gën a yëg kenn ñëwul ni ñu ko defee la ko le maire Mawo Ndiaye. mais li nga jëlee sa téléphone woo TFM i rajo ak yeneen quand même boo ko defoon xëy na menn Doudou Thiane wala menn Samba Galaaj wala keneen ak keneen au moins dinañ wuy si. defuma ko wax dëgg fa yàlla parce que doonul lu ma leen yëgal lii mooy yóbbu daara ñoo ma ko gën a soxla seen alal la nit lu mu moom du xaar ko ci woo parce que bis nga action bi du doon politique bu doon politique danaa bind wala ma dem fay publicité c'est une action purement sociale ndimbal jaboot yàlla rek a tax du ma ci woo ñi nga tudd kenn ku ko yëg ñëw couvrir ko am na lu bëri ñi ngi dem Linguère kenn yëgalu leen ko. alors le maire également. le maire également à son habitude wax na ko ñi ci benn émission le 4 août nee na Idrissa de politique lépp lu mu def li politique du ma ca dem dëgg la ba mu ko waxee la ko commencé monsieur le maire defuma nee naa la dàll du ma ko sol te yëgulu ma ko kon ndax je le respecte sama papa la sama mag la ndax diggante El Hadj Ibrahima Ndiémé Ndiaye ak Ousmane Samb tax mu delloo ma ko bu baax nag waaye taxawaayam wax dëgg fa yàlla rafetlu ma ko ndax mooy sama maire même def na damay politique dëgg la. te yëgal nga ko yow vraiment. amul lu may def te yëgalu ma ko. bi Adama Ndiaye ñëwoon na fa est-ce que ñëwutoon si turu li nga xam ne moom mooy mairie bi. yëguma lool de ñëw na fa nag ñu sagal ko lool jox ko cër bu rëy waaye man dama jàpp ne daam lu toll ni ambulance buñ koy joxe ci sa dëkk te les 9 compétences transférées santé bokk ci monsieur le maire kenn waru ko ci woon a jiitu xeebuma aada de ñëw na fa teewaay bu am solo waaye man de wax dëgg yàlla woo ma aada. monsieur le maire laa woo te soo gisee chaque jour mu ñuy envoyé tey sax la ñu door a envoyé monsieur le maire bind nañu ko correspondance parce que ñemewuñu électrifier ay armel woo ko téléphone dëgg la mu rafetlu ko mais accusé de réception sax defu ko il ne nous a même pas répondu par courtoisie ñun suñ la bindee ne la monsieur le maire dañ lay ñaan autorisation ñi taal lampi armel yi ay la yébeen bindal tontu ñu ne rafetlu naa ko nga lettre de félicitation parce que armel yi muy wax nii bu leeree moo ko moom parce que moom lañ koy defal. xam naa juróom minute moo ñu des inspecteur liñ ci war a wax lépp gis naa tamit nga laaxaale ci docteur Mbaye. docteur Mbaye dinaa ko ci boole parce que moom le pire kenn waru ko ci woon a jiite ndax alalam la. tey yëg na moom itam. man yëgul ma ko waaye sama mag docteur Baba Dior Diop moo ko woo wax ko ñëwul yónneewul ba protocole bi wala woon na ci ñi waroon wax ci turu hôpital Daara bi ñëwul wootewul boobu benn la. caravane médicale bi ñu doon def la set dañ ko woo ñuy nekk ci yeneen action loolu nag moom it continuité la comme ni ko maire defee rek ndax dañuy politique man fii laa gisee un docteur boo xamante ni askan wi la fi indi tax la fay jóg nga ne je fais de la politique même en dormant kooku c'est gravissime te kilifa war na ci jóg wax dëgg yàlla am du sama xarit dëgg la mais jàmm rek laa ko yéene mais taxawaay bii ma gis ci hôpital Daara bi dara rafetu ci
nañu éviter di jël yenn poste stratégique. non mais xëy na li muy politique yi ça n'a rien à voir mi ngi mel ni yow koo rek yow yaa ngi liggéey sa liggéey di def sa politique à côté moom xëy na mi ngi def politique am à côté di liggéey liggéeyam. bokkul inspecteur des impôts politique mën naa am du yàq dara waaye gis nga docteur buy politique man bu may politique entreprise bi ak ki ma faral ak contribuable sama néew ci waaye gis nga boo nekkee docteur di politique tey dëkk ñetti wago ki dëkk lumbal contre la mën naa bu ñëwee yow doo ko faj ni nga ko war a fajee wala dina am tuuti. booy politique ci maladie. non moo fi am c'est à éviter gis nga loolu guñ ko quand même. non looloo fi am gis nga comportement bi am ci hôpitalu Daara bii je le dis solennellement ñaaw na hôpital waruñu ko jox un politicien te docteur Mbaye c'est un politicien. nëbbatuwul wax dëgg fa yàlla moi je pense qu'il doit être à la hauteur foofu rek laay waxee. je n'ai rien contre lui nit ku baax la mi ngi def liggéeyam mais un médecin chef warul def politique. voilà Malick Sakho koo xam ne kii xam nga ko dañuy baral nag li nga xam ne vraiment mooy tonti nga baal ma rek ñi ngi jëm ci élection locale yi donte ne wax nañ ne gën ngaa yéex fii ak juin 2021 dinañ ko daal di amal mais da nga renoncer sa candidature carrément dellu gannaaw. non mënuma renoncer mënuñu renoncer suñu candidature parce que élection amul élection yoo xam dañ koy pousse chaque jour ñu ne tey mu am suba ginnaaw suba mu am. dañuy jàpp ne fukki millions yoo tax nga dellu gannaaw. mën na nekk tamit fukki millions bu ñu ko laajee. pare mën na nekk ndax nekk na wala nekkul. caution fukki millions bu fekkee loolu lañ imposé ne moom lay am. mouvement dem de bu amul fu mu lang ñu jàppale ko man de personnellement aw ma fukki millions 1 million sax caution aw ma ko. non mais sa gars yi peut-être comme ni ngeen di cotiser. déedéet non fukki millions kan moo ko mën a cotiser daam ñun amuñu xaalis dañu politiquer xaalis. kon bu dee fukki millions du ngeen bokk ci élection yi. non duñ bokk de xalaa ab parti politique am caution ànd ak ñun ñu dem ànd ak moom waaye man de auma fukki millions. mais est-ce que du prétexte rek pour bëgg a wane ne rocceeku nga dellu nga gën a amutoo yaakaar ne da nga mën nga jël mairie bi. déedéet man mairie bi daam amaguma ci yaakaar ak ñàkkuma ci yaakaar parce que awma benn paramètre bu tax ma war a ñàkk yaakaar daam man Daara laa juddoo ma get Daara defuma fi lu ñaaw musuma compétir ci Daara ñi gañe ma ci élection locale kon man teel na ma teel a découragé te du man kese nee naa la mouvement politique Jolof en marche bi ñi fi nekk koo xëcc gëmmal ëndi ko mën na jiite Daara te nag man damaa rëy wax di wax rek mais maa ko jiite mais dara leerul ne mouvement Jolof en marche ëllëg seen candidat ma lay doon mën nañoo jël keneen koo xam ne moo ma gën a taxaw def. assemblée générale waxu leen dara yow yaay jiite. waaw non je veux dire nekk jiite mouvement bi taxul nga ne yaay doon seen candidat ëllëg suñ gisee keneen koo xam ne moo ma gën a apte pour jiite ko tamit mën na dem élection yi bu fekkee am nañ caution 10 millions yi beneen bi tamit bu élection yi amee élection yoo xam dañ koy dàq rek te li leer laa lay wax élection yi 2021 bi prétexte la may doon. da nga nar a yaakaar ne gars yi nee nañ mën nañ ko amal avant sax couplé waat ak élection législative yi parce que ñii pareeguñu. d'accord mais Malick Sakho nee na ndax nga àndoon nag ñu mel ni sa frère Mame Bounama Sall El Hadji Malick Ndiaye bu Pastef lu ci mel ni Pape Djibi Ndiaye bu APR pourquoi pas ngeen ànd comme intérêt Jolof te ñoom ñii ñëpp Daara surtout Daara fa la ñu fekk baax taxaw nga pour ànd ak ñoom. waaw man xam nga nag boo nee ngeen ànd ak moom tam man kese nekkuma ci mouvement Jolof en marche ubbeeku na pour ñëpp. oui mais lan nga koy tontu exactement. moom li ma koy tontu mooy ñooñu mu tudd. awma ca kenn xaar ma yàlla li ñu boole mooy intérêt wu Daara c'est-à-dire ñoom ñooñu nga wax ñooñu yëpp ku ci da ngaa nekk ci formation politique te ku wax parti politique wax discipline de parti mën na am liberté bi ma am man maak sama waa mouvement ñoom amuñu ko parce que Bounama Sall mi nga tudd Benno Bokk Yaakaar la nekk PS la nekk il faut mu déglu li PS wax ban attitude la ñuy tenir ci li ma yaakaar pour mën a ndax dana ànd ak X wala Y keneen ki nga xam ne mooy El Hadji Malick Ndiaye mi ngi Pastef leader la foofu kon gëw ma ñoom dañuy tëb rek ànd ak Idrissa te teguñ ko wala ànd ak mouvement dem te teguñ ko fu leer kon wax dëgg fa yàlla nag ñun ubbeeku nañu ba képp koo xamante ni njariñu Jolof njariñu Daara moo la tax a jóg foo mënti nekk ñu ngi lay woo nga ñëw ñu ànd liggéey kon ñun amuñu problème Mame Bounama c'est sama xarit la ñoo jàngandoo man ak moom Kaolack ba université lépp rafet mi ngi liggéey bu rafet fa mu nekk maa ngi koy ñaanal El Hadji Malick tamit vraiment fierté la mi ngi liggéey bu rafet ci coalition ci Pastef kon ñooñu ñëpp ñun ñoo bokk li ñu bëgg ñoo bokk fa ñu jëm. très bien alors xam naa ne Ousmane Diop Galaye moom itam ay remerciements la def rek ne dëgg nag mérito nga jiite mairie bu Daara Abdou Kobar également moom itam de la félicité Ousmane Diop man moom toldu laa koy wooye xam naa ne léegi mënatul dara ci football léegi ak góolu sa diggante ak Aly Ngouille Ndiaye mu ne lan moo bloqué mbir yi parce que demoon nañ sax ba dégg ne bëgg laa def daaf ministre de l'intérieur. waaw maa ngi gërëm ñooñu wax ju rafet ci suñu jëmm ji ne mën nañu jiite Daara et cetera yaakaar la rek. bu ñu am ci ñun ñii waaye dama ne kiy jiite ëllëg yàlla rek ko xam mais daam maa ngi yëgal waa Daara solennellement ñun jiite dara sonaluñu jiite daal xam nga lan moo ñu sonal suñu kër gi ñu jiite daal suñu kër famille nekk fa njaboot doy nañu waaye jiite mairie Daara terewuma nelaw. sa diggante ak Ali. sama diggante ak Ali ba ci daaf bu ñu doon wax. daaf wala dage. waaw dage certainement daaf la def mais xam naa dage la waroon doon. normal xam naa dage la bëgg a wax rek mais loolu bu fekkente ne amoon na sax.
wax dëgg yàlla Ali jaarul ci rajo wax ko kon du ma jaar ci rajo di dugg ci li ma seq ak Aly Ngouille suma mag la suma xarit la ku ma jox cër la te dama koy delloo. sagu jolof bépp la. wax dëgg fa yàlla mais quand même vision politique am. non mënu ma gëm wala ma ñàkk gëm vision politique parce que bokkuñu fu ñu bokk. mi ngi def liggéeyam ci côté am fa mu far loolu du maa koy apprécier loolu waa jolof ak waa APR ga mu bokk ñooy apprécier liggéeyam waaye ci li ko président Macky Sall dénk. ay la yéen nam ko war a defee mi ngi koy defee comme ni ko ministre Samba Ndiébène di defee ñoom ñëpp ñu nekk ay digne fils di jolof nekk ay référence nekk ñoo xamante ne wax dëgg yàlla am dañ leen di sagoo. ànduma ak ñoom ànduma ak Aly Ngouille ànduma ak Samba Ndiébène waaye Samba Ndiébène suma doomu ndey la suma doomu baay la Aly Ngouille suñu mag la ñun ñëpp. donte ne Baba Diaw nee na sa digganteeg Samba Ndiébène ba tey kenn xamu daal lu nekk ci biir. li ci biir yëpp mooy politique ànduma ak Samba Ndiébène te. xaw ma ndax dana àndam déet ndax du ma wax suba waaye li ñu boole moo jiitu politique Samba Ndiébène ba ñu ànd man ak moom daara fii ci CM bi xamul ne dina nekk directeur wala ministre man xaw ma dina nekk inspecteur des impôts lépp rafet mu delloo ma ko bu baax jox ma cër jox sama waajur wu góor cër ba mu ñaanal ko kon jàmm rek lañu mën a séq. loolu bul moto vraiment ne xëy na bula la dëkkatul dara parce que émission bu njëkk ba yaa ngi ko doon wax. waaw déedéet xam nga loolu moom circonstances yi mën na expliquer ma ne bula la dëkk te it bula la dëkk Samba Ndiébène wax dëgg yàlla am ëppalewu ma ko ci daara waaye boola la dëkk nag am na droit am na kër daara de Samba Ndiébène kenn gënu ko am droit laaj mairie daara bu ko waa daara gëmee ne Samba Ndiébène gën ci daara ba fal ko daam keroog laa lay wan ne la li may wax dëgg la mouvement Jolof en marche li gën ci moom lay topp. mais dinañ ko jàppale pour mu falu moom. mouvement mënuñ ko jàppale parce que ñun bu ñu amee suñ candidat dañuy jàkkaarloo ak moom bu dee candidat la wala keneen ku ñu am ci candidat dañuy jàkkaarloo ak yow ba léegi yow ba daan. très bien suñ la daanee yaay sumee ko ànd ak ñun suñ daanoo te mu leer na ni yow jolof ak daara rek la tax a jóg non su dee dañu lay tëkkastal kon ñu wax gëmuñ ko ndax nag daam Jolof en marche amul kenn koo xam ne nekk meeru daara tere na ko nelaw. alors oui gërëm Isma Niang moom tailleur la nee na sa costume bi rafet na lool bi nga xam ne moom léegi xam naa dara ñuy ñëwal moom itam Europe yi moom itam di ñaan émission bu mucc ayib alors Badara Ndiaye moom itam rafetlu suñu taxawaay bon ñu ngi koy gërëm alors xëy na mooy laaj yu mujj rek mu jëm ci li nga xam ne ni tey moom mooy Malick Sakho parce que laaj na ko nee na koppar yi nga xam ni ay bés bu jot daara mi ngi koy génne loolu ndax daara mi ngi koy jëfandikoo dëgg-dëgg wala yow yan réforme nga gën a xaar pour vraiment commune bu daara bokk ci commune yi gën a dox. loolu tamit il faut mu leer chaque jour da ngay gis nit toog li daara di génne su ma mag maawo li ma mujj dégg ci moom li ñu gën a jàpp ne mi ngi génne xaalis mooy daral gi te nee na 30 millions lay génne par at kon foofu mooy niche bi nga xam ne moom la ñu war a gënoon a xoolaat xool lu ëpp la muy génne ci daral gi beneen bi aussi waa daara nangoo fay impôt daam est-ce que yënga ne daara ñi fi war a fay impôt kenn fay ko foncier bâti tudd na ko ci ay émission maanaam kër yi taxaw yépp daara bâtiment yaa ngi taxaw commerce baa ngi dox mais amul bariwut ñoo xamante ni tey jaral leen 50 000 francs par at heure bu waa Louga ñëwee sax ñëpp dañuy tëj ñetti fan ne duñu liggéey kooku nag bu fekkee yow li nga war a def ci sa dëkk def nga ko pare en retour nga pare di ŋàññi dëkk bi di ŋàññi monsieur le maire du luxus xaalis bi ay impôt et taxe la yi nga xamante ne man maag sama morom ak keneen ñun ñoo koy génne jox ko monsieur le maire ne ko doxalal su ñu demee ba daara depuis des années budget bi mënul passer 500 millions mi ngi ci 464 millions ci lu mujj loolu daara budget bi avancé wul budget nag ay recettes la ak i dépenses tant que recettes yi yokkuwul budget bi du yokk. mais xam naa ne defoo benn proposition yooyu itam bu jëm ca kanam de. ah kay nee naa la li ma la wax niche yi nga xamante ni suñ ko exploité. muy daral bi par exemple sol saw daal dem mairie ba wala nga bind leen mail ñun ñi xam defoo ko quand même. ay la yéwén defuma ko peut-être parce que adversaire nga jàppee sa bopp rek. toog fi nga toog di ŋàññ. man maa dépassé loolu. koo xamante ni da ngay indil le maire nañuy setalee dëkk di taali lampe di faji nit di indi ambulance. loolu sa bopp nga ko defal d'abord. commune bi après. sama commune laa ko defal daam nee naa la li ñuy def nii suñ ci pare woon ñi ma bokkal kër sax saaga ma ndey ne ma doo nit ak dara. wallahi billahi taala du tere ñu kon ne ko kon ñun defuñu dara ngir suñu bopp daam ñun yàlla teral nañu ba pare car macha allah ak ñi composé tout le mouvement dem gis nga ñun defuñu dara lépp loo def ñu ne politique la dëgg la kon dañu fee nii la ñu politique lii mooy politique bu baax defuñu ko parce que dañoo bëgg jëte daara de daam est-ce que ne nekk maire salaire 300 000 ngay am daara ñun li ñuy gagné ak ñeneen ñi ni ci mouvement bi ëpp na fuuf loolu kon ñun xaaru ñun pour nekk maire pour jëriñu ñun dañoo bëgg a jëriñ daara soxlawuñu daray daara nag ñun dama ne amuñu poste de direction amuñu poste de ministre te ñu ngi fexe def ci dëkk bi kon ñun dañoo bëgg a jëriñ jëriñoowuñu comme ñeneen ñi. très bien alors député bu ne duñ fay impôt comme ni ko Ousmane Sonko waxee woon da nga koy dëggal. waaw non ndax danaa ko dëggal nag. loolu wóoruma ndax nekkuma ci biir mais li ma mën a wax daal amul benn texte
ci code général des impôts bi nga xam ne ñun moom la ñu liggéeyee bu mën a exonérer un député fayam impôt ndax député day percevoir lañ naan salaire wala émolument wala indemnité wala leneen ndeke moom mi ne ci privé yi ñi ne ci privé sax dañu fay am laa képp ku ne ci public bi. boo demee ci article 164 moom mooy traité champ d'application pour impôt sur le revenu li nga xamante ni moom mooy fayeeku salaire yi boo demee ci article 165 foofu danañ wax ne ki nga xam ne dafa am solde indemnité. prime de toute nature maanaam prime bu mu mënti nekk ak luñ ko mënti tuddee ba ci avantage en nature oto yi ñu leen di jox sax dafa war a bokk ci base bi nga xam ne dañ koy carburant bi téléphone bi gardien chauffeur yëpp dafa nekk li ñu naan avantage en nature dañ ko war a évaluer dugal ko ci base bi ñuy fay ndax ñu ngi fay wóoruma waaye daal dama ne amul benn texte bu existé ci code général des impôts buy exonérer un député du paiement des impôts dañu war a fay impôt ndax ñu ngi fay loolu wóoruma Ousmane Sonko neen duñ fay nañ indi la preuve contraire que ñu ngi fay. très bien alors xam naa ne bi ñuy mujj a dajale moom am nga waxoon nga ne Promoville PSE fii ak 2035 vraiment cëraluñ daara loolu moo xam naa njuumte la woon xanaa. du njuumte lan lañ defal daara depuis boobu. alors bu dee avant les élections lan lañ defal daara après les élections lan lañ fii ak 2035 man date bi la wax. li ñu wax leer na dañu ne. soo visité PSE xool lañ fa war a def fii ba 2035 daara amul luñ programmé dama ne bi loolu amee diagnostic bi mooy les autorités xam nañ def nañ erreur ñu indiwaat des propositions. seen wax jee tax nga yaakaar. déedéet du loolu du daara rek de dañu dem ba xam ne PSE mënut a egg fépp ñu indi des programmes parallèles comme le PUDC pour wax ci monde rural bi. ay Promoville ak i PUDC ak comme Puma. pour jéem a PACASEN pour jéem a au moins corriger imperfection PSE mais PSE bi nga xam ne mooy. programme koy wax moom vraiment amutoon. ba tey jii nii amul daara lan lañ fa def li ma wax nii waxuma du am de. PSE fii ba 2035 amul lu mu prévoir pour Daara Jolof. PUDC nee naa la mi ngi def ci Jolof mais dans les villages. Promoville 10 kilomètres de route yi nga xam ni prévoir nañ ko. prévoir bien sûr. parce que xëy na dina am prévoir lañ mën a PACASEN tamit fanweeri millions yi nga xam ne xëy na génne nañu ko ak di waajal yeneen plan directeur bu assainissement tamit nga xam ne fii ak at mi jeex xëy na dinañ ko mën a matale. alors projet de ville propre bi nga xam ne bii moom itam gis nga communes yi ko gagné Sénégal bëriwul fukki commune la Daara ci la bokk loolu moom xanaa mérite la ak lu toll ci ñaar fukk ak ñeent ci ay kilomètres de réseau ñeel wàllu courant bi ñaari kilomètres ci fonds propre boo xam ne mairie bi moo ko génneel boppam alors ñetti téeméeri lampadaire loolu moom yàggul. damaa jàpp ne yow li ngay wax nii bu la waa Daara dégg sax danañu fekk suñu émission bi tas ko ndax. ñoom seen chiffre la. merci beaucoup da ngaa dem fekk un agent de la mairie mu defal la. bul ne da ngaa dem fekk un agent de la mairie. dama ne xanaa da ngaa dem wala benn agent mairie ñëw ne la waxal Idrissa Ly mais li may wax nii. man di waxal Idrissa Ly laaj ko bokk wala nga wax ko non dama ne pour nga wax ne. Idrissa gisoo ko. non attends 10 kilomètres de route fan la am. non mais ñu ngi koy waajal. Daara ville ci biir waaw Daara est l'une des villes les plus sales. Daara boo jógee Louga nga jógee Touba nga jógee entrée Corniche ba Daara la fa nekk ci salte ba ñun ñii Jolof en marche def ci setal invité monsieur le maire yónnee wu ñu daba yónnee wu ñu rato yónneewul PAM ñun ñi dem di setal nga ne Daara est la ville la plus propre Daara fait partie des villes les plus sales bu dee côté assainissement bi ngay wax non je suis désolé dame Daara bu xasee taw place publique beeg marché bi pata ba fa am ba ci kaw tali bi non assainissement ci Daara gii daam lii ñuy bind nii amul lu ci am 1 kilomètre 8 moo fi am te monsieur le maire wax na fa mu jógee Chinois yee ko fi def c'est du mérite dëgg la mais gis nga lii mu liste bi ñu def nii amul lu ci am maa ngi ñaan yàlla nag lii ñuy wax nii yàlla nañ ma juum lool ndax nag ay la yéwén nit ki doo ko compte ba lu baax loo xam ne sab gox la ñëw nga di ko xañ 300 lampadaires yooyu ñu def ca buntu mairie ba maa ngi ñaan daboon nañu baleel suñu buntu mairie bu salte boobu xar-xanam la baleel ñu suñu kaw tali bi peinture ñu suñu mairie bi ngir yàlla boog ba mu xaw a rafet tuuti 300 lampadaires yooyu nañ gaaw jëlee ko fa samp ko ci dëkk bi leeral dëkk bi ndax insécurité bi bari na barki démb dégg naa poste Sénélec ba dañ ko braqué nit ñaa ngi dugg ci këri jàmbur di leen braqué loolu lan moo ko waral parce que Daara lëndëm na Daara rëy na Daara soxla na police Daara soxla na gendarmerie Daara soxla na ñuy def patrouille loolu amul. j'avoue que vraiment dëkk bi loxo yi mu teggi ni daal wax dëgg fa yàlla. tegeegul ci ay loxo yoo xamante ni waa Daara gërëm na leen ñun nag waxuñu parce que bu ñu ñëwee ñoo gën wala déedéet loo fi wax ëllëg ñu ne yaa fi waxoon mais li ñu gis ne daal yéene nañ lu ëpp waa Daara. voilà yéen moom seen ak ñëw moom leeraloon sa ba tey. suñu ñëw du doonul lu ñu leeral bëgg-bëgg la
dépendre ci ñun ci ñaar la dépendre muy yàlla suñu borom ak askanu daara. très bien ñu bële nga tàggu parce que waxtu yi vraiment jeex na tàkk inspecteur. déjà kon waxtu yi jeex na tàkk maa ngi gërëm ñëpp di jéggulu ñi ma tudd ci émission bi te peut-être wóoruma leen woon tudd ku mel ni docteur Mbaye ak sama mag monsieur le maire Mawo Ndiaye ñoom ñëpp tudduma leen parce que dama am ak ñoom problème ak waa journaliste yi yéen ñëpp maa ngi leen di baalu àq. bu dee wax naa lu ëpp maa ngi sukk ci kanam ñëpp di jéggulu wax moo doy waar rek léeg-léeg nga wax juum mais su fekkee juum naa daal maa ngi jéggalu bu baax mënumaa jeexal te gërëmuma nag waa mouvement Jolof en marche yi nga xamante nii dañu maa jël teg ma seen kanam te du njàng du lenn lu ma leen ëppalee ñu jël ma ne ma jiite ñu ba pare sonaluñu ma ci dara muy góor ñi surtout jigéen ñi nag surtout jigéen ñi maa ngi leen di gërëm bu baax di gërëm jeunes yi di gërëm diaspora bi daam yënga ne on a un groupe WhatsApp boo xam ne ça fait presque plus de 400 membres ci daara ak Jolof ak li ko wër di gërëm ñi ne ci village yëpp di gërëm waa daara yëpp taxawaay bi gis nañ ñaani di gërëm sëriñ si di gërëm mag ñi di gërëm ndaw ñi wax dëgg fa yàlla mënuñu jeexal te gërëmuñu ñooñu ndax def ngeen ñi suñu xol seen xol ñun tamit wax dëgg fa yàlla yéene rek la ñu am yàlla rek moo matale fépp ba village yeeg yeneen dëkk yi nga xamante ni gisaguñu seen bopp ci suñuy action nañu ñaanal yàlla suñu wërsëg avancé rek dollee ko ba ñu mën leen a jàppale fi may jeexalee mooy wax naa ko keroog Idrissa Samb amuti milliard Idrissa Samb amuti million Idrissa Samb salaire la yor comme ñëpp jëlut alalu jàmbur defut lu bon li muy def yëpp ci sama poche laa ko génnee ak ndimbalu nit ñu baax ñi nga xamante ni ci Facebook bi lañ may xool wala am ñu baax ñu ma boole ak ñoom ñi di ma jàppale te lépp lu ma jox nag Jolof laa ko jëmale loolu daal laa bëggoon wax. très bien ñu koy gërëm di ko sant bu baax inspecteur Idrissa Samb inspecteur des impôts et des domaines nekk tamit njiital mouvement Jolof en marche di dem ñu gërëm ko sant ko bu baax gërëm mboolem ñi nga xam ne ñu ngi doon déglu rawatina bu action bu mujj bi nga xam ne bi def nga ko ñu la ci ndokkee di la ci gërëm nga xam ne defal nga ko ñun ak ñëpp soxna Adama mi nga xam ne moom itam ay cëram dafa sutante nga taxawu ko ñaanal waajuram wu jigéen wi nga xam ne moo ko njëkk a dawlu yàlla xaare ko aljanna gërëm tiit mboolem ñi nga xam ne ñi ngi def lu baax ci Sénégal gi yëpp rawatina ci Jolof gi yëpp ndokkeel tiit ministre de l'élevage moom itam ci journée nationale bi nga xam ne bii ñi ngi ko doon def li nga xam ne mooy alxamis bi ñu génn gërëm tamit le ministre Aly Ngouille Ndiaye moom itam li nga xam ne mi tey mi ngi def coupe du maire ci Linguère kon ñi ngi leen di gërëm mbokk yi di leen sant bu baax mu nekkoon seen émission Pencum Jolof Dame Ndiaye mu nekkoon ci kaddu gi gërëm Ferlo FM Jolof Actu ak Africa 7 jàmm ak jàmm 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 ak Africa 7 jàmm ak jàmm